الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. ورضي الله عن سر الكتم والحتم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد رضي الله تعالى عنهما، ورضي الله عن وارث سرهما بالإطلاق أبي الفيودات حجة العارفين مولانا سيد الإسلام وبركة لنا حاج إبراهيم من الحاج عبد الله الكوله التيجاني رضي الله تعالى عنهما. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu waa mouvement Baye Point yëpp di leen ndokkeel di leen ziyaara. ñu ngi nuyu mboolem sang yi nekk ci biir ëtt bi, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak mboolem taalibe Baye fuñ mën a nekk ci alam bi. waa di am vidéo buñ gis nii rek ci groupe bi ci waxi Baay bu muy wax ne wadaatu ahbaabi bi nafsi kawla aqsudu bayta xaaliqi baxin baxin. am nuñ ko firee ootekat yi noo xamante ne dëgg-dëgg tàmm nañ ko miin nañ ko ci seeni mbir, mooy baytu Baay bu jóg rek ñu jël ko am nuñ ko firee féetale ko ci seen oote gi. may wax ne bayit boobu mu ngi tàmbale xamdan liman allamana fil baqara ahkaama xajjil bayti xiina zakara. Baay mu ngi sant yàlla ci ñeel ki nga xamante ne moom moo ñu xamal, dégg nga, attey xaj wala ponki xaj wala naka la ñuy ajee, dégg nga, ci suuratu baqara ca gannaaw ba mu ko tuddee wax, dégg nga, naka la ñuy ajee. sant na sax mu ne summa salaatuna ala man bayyana manasik alxajji wa xajja mu'lina. mu ngi sant yonantu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, di julli ci moom, wala mu ngi julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne moo ñu xamal manasikul xajj ba pare mu aj wan ñu naka la ñuy ajee. ci biir wax ji mu ngi naan waddaatu ahbaabi bi nafsi kawlax aqsudu bayta xaaliqi baxin baxin. mu ne waddaatu tàggu naa ahbaabi samay soppe man Cheikh Ibrahim bi nafsi kawlax ci kawlax, maanaam ca biir kawlax laa leen tàggoo. aqsudu bayta xaaliqi maa ngi jublu nag suma néegu ki nga xamante ne moom moomu bind muy kaabatullahi. mu ne baxin baxin est-ce que waaw. léegi ñoom ñu ne wadaatu ahbaabi tàggu naa samay soppe bi nafsi kawlax ci bakkenu kawlax. xam nga dëgg-dëgg lii élève CP yi sax buñ ko déggee dañ leen di ree. te nit ñi damay dégg ñu naan seen xadra bi ustaaz yi bàyyi leen ku wax baati arab rek ngeen ne ustaaz la, parce que lii élèves yi lii fantu sax, dégg nga, rus na ñoo wax lii. ñu ne ñoom bi nafsi kawlax ci bakkeni kawlax. waa nafs moom bakken la firi, xanaa kon aynu moom bët la firi, kon aynu foo ko dégg rek kon bët la firi ah. walim laa wa ayni, kon Baay dafa wax ne kon walim laa sama bët bi wa ayni suma jëmm, kon aynu dana firi bët waaye dana firi jëmm. waaye nafs fii da ngay gis ne ku jàngut sax bu déggee nga naan bi nafsi kawlax ci bakkani kawlax dafay xam ne dëgg-dëgg ku ab nilaar rek moom mooy wax, wala ku yàkkamtee wax, wala ku xam dara ba pare mu bëgg leneen lu mu wax pour lëndëmal xeli nit ñi pour ñu uyu si ko ci lim nekk. loolu rek moo mën a xew, te man sax loolu laa gën a gëm, waaye parce que man gëw ma ne nit war naa nilaaree nii. bi nafsi kawlax xanaa kon arab bu waxee nafsul yawm xanaa kon mooy bakkanu bés bi. daf la bëgg a wax ne la ci bés bi même mooy nafsul yawm. arab bu la waxee nafsu shay xanaa kon dafay tegtale ne bakkeni dara, déedéet, daf lay wax ne nafsu shay mooy même égalité ala xaddi sawa, mooy nafsu shay, dégg nga. xoolal alquran bu la ne wa in tubtum falakum ruusu amwaalikum
ruusu amwaalikum da ngay wax ne kon rasul maal mooy bopp alal déedéet daf lay wax ne la mooy capital yi alal ji dégg nga ruusu amwaalikum mooy seen capitalu alal mais bul tekkiwut ne ras dafay firi bopp rek nga ne seen boppi alal déedéet kon bref nga gis ne kon yii ay mbir la yoo xamante ne dëgg-dëgg ootekat yi ay subuhaat rek lañ indi ci faydu waaw jamono bu nekk ay subuhaat rek fi mu ne nag Baye Point dañoo am temps pour di topp mbooleem seen yàq yi ñu koy génnee parce que lii nag xale yi leen wër dégg nga su ngeen waxee ñu zibilé bés a ngi ñëw buñ jàngee wala ñu yeewu tuuti wala ñu muus tuuti danañ xam ne dëgg ay nilaar ngeen donc béyti baay bi man duma nangu kenn ku yàq waxi baay fi mu ne te Baye Point amut kenn ku ko ciy nangooti moo tax ñu indi leeral boobu pour wane nafsu Kawlax mooy ci biir Kawlax maanaam ci Kawlax même waaye tekkiwut bakkani Kawlax sax dafa jubut ndax Kawlax moom amut bakkan dégg nga donc loolu laa doon indi leeral li ma ciy sof nag mooy daanaka sax intéressant wul ndax yéen tontuwuma leen rek pour ne dama war a parce que xam naa ne récréation moo ñu boole bari na ci oustaz yu nekk ci Baye Point dëgg-dëgg ay récréation rek moo leen boole ak ñoom waaye masuliya la ci ñun ñëpp ñuy leeral rek parce que tam dañoo nekk ci biir tool bi di nangu benn golo bu yàq tool bi waaye dégg naa ci seen live bi passé am ci seen xale bu ñeme micro nag te dakk def njuumte mu ne man lay gaaral ne daf may tontu ne li ma wax ci dawaayir wala li ma wax ci ummuhaat bi dama ko njaaloo waaw terme yooyu nag ñun yàgg nañ koo dégg ndax su ma leeralee dana tegtale ne ñun yàgg nañ koo dégg waaye maa lay wax ne la demal nga laaj sa sëriñ bi nga taxawoon ci kanamam ngay wax di ma gaaral laaj ko année bi mu ñëwee Mauritanie ñëw ba ci féeri bi ànd ak 60 personnes ñu laaj ko 300,000 mooy kenn ku nekk junni mu dëpp delluwaat Sénégal ne du ko joxe bu ko naree joxe mu dëpp dellu Sénégal moo ko gënal année boobu mu ma fekk Mauritanie année ba ca toppaat kër gi mu daloon ci Mauritanie ñoo bokkandoo dalandoo man ak moom ci benn néeg du ma tudd nag turu borom kër gi heure bu jotee pour ma wax ko itam danaa ko wax parce que in taawudu naawut bu ngeen delsi rek ñun danañ gën a delsi leeralaat anecdote rek laay nettali laay wax seen oustaz boobu nga xamante ne fan yi dafa jéng wàcc yooni am daaxi Cheikh Ibrahim yi maanaam woy bàyyi ak taggi bàyyi ak xasidaam yi dugg ci yooni saaga at ma ca topp bi sa sëriñ bi ñëwee foofu doon na nekk di sangu bim sangoo ay mbokki taalibeem yu mu bokkal sëriñ mu sangu ba pare bëgg sol yére ñoom ñu ne duñ génn néeg bi parce que du xalifa yàlla du xalifa dara année boobu fa la ma fekk oustaz bii may wax moom moo ko jëlal ay yéreem ñu dem ci toilette ba keroog toilette yéreem yi ci biir toilette bi la ko solee kon nag su fekkee ne da ngeen gëm ne ku jokkuwut ci xadra boobu rek mënta xam lii dégg nga maa ngi lay wax ne la maag sa sëriñ daje nañ fii ci fukki at yu weesu ci gannaaw ndax ñun yàlla rek lañ bëgg waaye fépp fuñ gis yàlla ju ñuy njar wala di ko njuuj njaaj wala di ko firee noo xamante ne ci bakkan la tegu rek ñun dañuy stop donc loolu laa am pour tontu la ci sa live keroog bi waaye man sax dëgg-dëgg man leeral xam-xam rek moo ma tax a jóg waaye dafa fekk ne xale moom bu xamadee rek da nga koy wax ne ko stop ba sinon leneen mën la cee fekk lii nag alerte la wasalaamaaleykum wa rahmatullah